revue des titres yi ànd ceeg Mame Mbaye Ndiaye maa ngi lay nuyu. di nuyuwaat Birahim Touré di nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun waxtu wi jotee ñu jox leen yéenekaay yi xëy fësal sama mbokki moo di yéen a ngi nekk biir géej ma leen di nuyu bu baax nag fi ngeen ko kal foofu la benn information du leen ump ci groupe des médias waaye it ña nga xam ne ñoo nekk sa mag bu Thiès rawatina fii jigéen ñi nekk te caabi féete leen ginnaaw ñu leen di massawu ba noppi it xam nañu ñun ñoo leen di gunge fajar gu jot donc fi ngeen ko kal yéen fii la yéen a ngi foofu waaye terewul xam leen ne dara du leen ump li nga xam ne moom moo nekk ci biti ñu leen di jàppale nag bu baax ma bëgg ku si génne ñu jàppale leen seen réinsertion ndax nag nekk jigéen caabi féetale ginnaaw ndog du wees waaye nag génnaatee ñu bañ leen ko xoolee ndax yóbbante la bu nga xam ne ni chaque jour dañu ma koy wax am na ku nekkoon si ñoom génn sama jigéen la à chaque fois nag daf may woo ñuy waxtaan si bu bari ne yittewoo nañu ku leen jàppale ndax ñi nekk foofu seen tayeef yóbbu leen fa peut-être ndog-ndog la rek te bu ñu génnee ñu bañ leen ko xoolee yombalal leen seen réinsertion ma leen di nuyu bu baax nag ndax ñun ñoo leen di wéttali ku si nekk fii dama parfois tur yi dama koy fàtte mais ku si nekk am na tur bi ñu la jox ci matinalu des médias bu Sen TV ayte ñu koy door wax yéen kay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci ñàkkum ndox mi waaye it factures yu chères yi jamono ji nga xam ne waa Sen'Eau it kërug liggéey gi ñoom dañoo mer ba futtu ñu siy woote nag ak forum mondial bu nga xam ne ni galère des populations la ñu ko dàkkantalee ñuy waxtaanee ndox mi nekk ak jafe-jafe fii ci réewum Sénégal ñuy waxtaanee juróom-ñeenteelu forum mondial bi fii ci réewum Sénégal kon nag fii rek la ñu ko war a waxtaanee ndax jàmbat gi fii la safe jamono ji nag jàppale ne ñàkkum ndox am na ci yenn gox yeex goxaan yi waaye it liggéeykat yu Sen'Eau dañoo mer ba futtu takkum brassard rouge yi maanaam morceau yu xonq yi mi ngi mel ni tulleex màlle ñu koy partagé si façon bu ne waaye it forum mondial bi ndax dana doon solution ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel en tout cas loolu rek lañ ciy xaar gannaaw nag ñoom ñu ngay daje di waxtaan ngir ut solution buñ ci jógee na nekk solution bu nga xam ne mooy saafara jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal mu ngi koy jànkonteel ci wàllum ndox wala àdduna bi wargal këpp parce que nag bu ñu fàttali ni ñoom ñoo ko wax nee nañu fii ci réewu Afrique yi téeméer boo jël fanweer yi ñoom ñoo am ndox mu sell di ko jëfandikoo waaye ñi si des yëpp 70% yi peut-être nekk nañ ci ay zones yu nga xam ne ni am nañu ndox te ndox moomu ñu am sellul te nag ñu ngi koy jëfandikoo ci ñàkk pexe kon nag loolu war na nekk ak saafara bu ñu génnee ci forum mondial bi ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy parrainage bi si yéene kay groupe des médias nee na ñëpp dañ ko rejeté ñëpp dañ ko repoussé moom parrainage bi nga xam ne tous les rejets la ñu ko tuddee amul kenn ku nga xam ne nangu na ko à part ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar am na si ñenn it ñu nga xam ne am nañ ci xel muy teey ñu ñëw ci médiateur de la République maître juge Demba Kandji moom ci boppam nag yëkkati na kàddu di xam ne kon ñun dana taxal diggante yi moo ñu tax a jóg waxtaan ba déggoo ndax loo gis nañu koy waxtaanee ngir nag daal di koy mën a jëfe waaye nag seen yoon nekkul ci politique xiiroo ŋaayoo bi nekk ci arène politique bi moom médiateur de la République juge Demba Kandji nee na yoonam nekku si dañ ko ci génne ñi nga xam ne dañoo amee laago les personnes handicapées noonu lañ leen di tuddee nee nañu nag jot nañu dem sa assemblée nationale kon nag li si bëgg nañ ñu investir leen si ñoom ñi nga xam ne dañoo amee laago donc nee nañu bu ñu leen investirul ci législative yi bien boo ñu xam ne dañuy boycotté du ñu bokk ci élection yi donc ñoom loolu moom mooy seen jàmbat mu ni les femmes handicapées yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa Pikine di leen fàttali nekk laago ci bopp la donc nit ki dina am ay loxoom ak ay tànkam di dox mu gën a nekk handicapé ka nga xam ne mi ngi toog ci chaise am ndax mën nga toog ci chaise am na say activité di dem di ñëw doo ñee kenn ku nga xam ne njàccaar la ay ñaari tànkam donc laago ci bopp la rek nañ ci bàyyi xel bu baax loolu la yéen kaay groupe des médias daal di ñëw ñu ñëw ci source A dafa ñëw ci audition ba nga xam ne moom moo amoon démb si njiital la Sweet Beauty di Ndeye Khady Ndiaye sama doom baay boobee démb nag mi ngi jàkkaarloo woon ji àttekat bi doyen des juges si diiru ko juróom-ñetti waxtu laajax tontu dox seen diggante moom nag nee na ñu journée bi moom wax fa dëgg na yàlla yàggoon na lool 8 heures de temps nga toog ñu lay poser question ku boo laaj kee la Ahmed Aïdara nee na bañ ko convoqué moom 16e la toog seetaan na fi match bi ba match jeex ñu temps additionnel ñu dolli kasi ba match bi jeex mu toog rek xam nga kaay dañ lay stressé dañ lay teg ci benn seet di la romb gauche droite nga buñ paree lu ñu la laaj da nga naan waaw ndax sonn ayca ñu waxtaane ñi nga xam ne nag moom mooy recours yi ñu dugaloon waaye Yewwi Askan Wi ca Sangalkam waaye it Benno ville bu Pikine yooyu yëpp nag jàpp leen recours yooyee benn antu ci ayca le député du peuple baa lépp jàmm non le député du peuple day bonde de
ay laaj xamoon ne nii ngay doxee. boo banqué da ngay bondé. boo banqué nii ngay doxee da ngay pan. da ngay bondé. gërëm da ngay bondé yas. boo banqué da ngay bondé. boo banqué non da ngay dugg si fekk ngay wax ci. nit ñi député maire Sangal Kamba rek moo kontaan. mais Yacine Seck bi Omar Gueye recours bi dañ koo mujjee bañ. dogot. xaritu El Hadj Ahmed Aïdara. waaw seen xarit la. yéen Omar Gueye Sangal Kam finalement Pape Sow moom la ñu dëggal moom mooy nekk maire bu Sangal Kam Pape Sow mi ngi bokkoon ci liste Yewwi Askan Wi donc loolu nag moom moo mujjantaloo démb ci li nga xam ne moom mooy recours yi ñu dugaloon sa diwaanu Casamance waxtaanee nañu ko ci yéenekaay groupe D-Média Salif Sadio prend la fuite nee nañu jamono ji daal Salif Sadio la ñuy wër ci réew mi kenn xamul fu mu jaar. kenn gisu ko mi ngi mel ni xale bu réer bu nga xam ne nii wax fa dëgg neex yàlla amul dara lu ñu ko mën a identifier Salif Sadio sa diwaanu Casamance ma ne sañu wax ne kon gannaaw ba l'armée bi songee ay basam juróom-ñetti si ay basam mujj nañu ko rek foqati loolee waa DIRPA ñoom ñoo ko xamle l'observateur dafa ñëw ci la nga xam ne tam juróon na coow ci réewum Sénégal xam nga Sénégal moom chaque jour ak buzz bi nga xam ne moom mooy xew buzzu Miss Sénégal xam ngeen ne bari woon na fi lool ñoom nag enquête police bi bouclé nañu ko yéenekaay bi ñëw na ci lépp lu nga xam ne rek ñoom jot nañu ko ci am ni ay information jëm ci mbirum Miss Sénégal am na ci ay révélation yi nga xam ne jotoon nañ ko fi def dañu ko violé ñu ko am loolu loon wax noonu ay taf yëngal képp la lu mu ci manti doon daal def na ay déclaration moom Fatima Dione nee nañ victime présumée ndax kenn xamul ndax moom dañu ko violé am déet en tout cas am na ca doom bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom Albert Diatta Amina Badiane ñoom ñëpp nag jot nañu leen a déglu ci enquête yi jëm coowal. Alberta Diatta voilà Alberta Diatta def na Alberta mi max yow invité ñu ko appartement 221. kon Mar Samira la woon waaw parce que jot nañ ko daal ak Oumou Sow c'est vrai maa ngi koy fàttaliku. ak kii alors ñu waxtaanee ba tey ci forum de l'eau Sénégal en stress hydrique jëm ci li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi ñu jagleel fii ci réewum Sénégal ci wàllum ndox mi 26 milliards coowal suuf fii ci réewum Sénégal 26 milliards la ñu encaissé ci terrain yi nga xam ne moo nekk aéroport Léopold Sédar Senghor aéroport bu Dakar 26 milliards ani kan moo ko encaissé wala ñan ñoo ko encaissé coowal suuf la dem leen ci l'observateur 8 heures d'audition da Ndeye Khady Ndiaye waaye nag présence su premier substitut du procureur borom këram nee nañu tey jii moom it dinañ ko déglu jëm ci lu ni mel. bés dafa ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy démantèlement des bases de Salif Sadio jamono ji nga xam ne nag ñoom jàmbaar yi ñu ngay maanaam samp seen ak dënd di defanteex ñi nga xam ne ñoom ñooy fippu yi benn soldat bos ñàkk bakkanam am ñu si jële ay gaañu ba ci ay rebelle yu bari yu nga xam ne nii ñàkk nañu ñoom it seen ak bakken ñu jël nañ booy mi daw nañu kenn gisu leen am na nag ay ñu nga xam ne nii ay sambagooy lañu xam nga ne nag am na ñoo xam ne dañuy profité dëkk bi bu yëngoo dañ ci profité def seen i yëf xam nga événement marché am na si ñoo xam ne événement marché ñoolu leen xam nga ñam la moo la ñoroon dem ci Auchan yi dajji leen jël si dund gi dem yóbbu seen i kër waaye ñii nag am na ci ay sambabo yu nga xam ne nii dañoo profité ci xeex bi ay rebelle lañ wala fu ñu manti doon lu mu ci manti doon it yoon nañu ngànnaay di dogale nit ñi di jël seen i yëf muy ay attaque armée yu nga xam ne ni nemmeeku nañu ko fan yi ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy des centaines de Nigériens yu nga xam ne nii ay yalwaankat lañu fii ci diwaanu Dakar nee nañu ñi di yalwaan fii ci diwaanu Dakar temps yi bari na lool te boo seetee ba si biir réewum Nigéria la ñu bawoo ay Nigériens lañu ñu ngi fii ci diwaanu. ban explication lañ ci. voilà ñoom gouvernement bu Nigéria mu ngi koy def bu Nigéria mu ngi koy déplorer ndax loolu xam nañ ne peut-être rafetul xëj na foofu dañu ko fay tere moo tax ñu daw ñëw fii nga xam ne ñun au moins ñun daan nañ ko tere. fii ci réewum Sénégal dañ doon tere ku yalwaan rawatina xale yi ba demoon nañ bay wax ne sax léegi yalwaan gi dañ bàyyi ba nañ ko teg si yenn axes yi maanaam nga dem buntu grande mosquée peut-être yenn heures yi mën nañ dem ñii di saraxe dem foofu mais gis nañ ne fii Sénégal da ngay jël décision waaye suivi bi mooy nekk problème tey la yalwaankat yi gën a tuuru fii ci diwaanu Dakar foo manti dem fekk leen am na ñoo xam ne sax dañ lay agressé à la limite ay xale yu ndaw di la forcer may ma jënd lu ma lekk wala am si koo xam ne dafa yor xaalisam ne yalwaankat bi loolu kooku moom sama jigéen la ñu ngi may seetaan nekk demal wecceekul ma après nga teg fii sa pot jox ko 1000 francs nekk demal wecceekul ma boo ñëwee ma sarax la si la dëje gis taalibe bi te li ma bàyyi woon sa pot ba ñaari mbuusu soow la ak xaw ma benn sondel xaw ma xam nga su 1000 francs bi ëpp
mooy versement yi nga xam ne moom la ñuy daw ñoom taalibe yi. Vox Populi dafa ñëw di si opération de sécurisation en zone militaire numéro 3 l'armée bi jamono ji juróom-ñetti ci ay base yu Salif Sadio jël nañu ko am na si ñu si ñàkk seen bakken waaye it rebelle yu si bari kon nag dañoo faatu ñoom it. Vox Populi moom moo xam ne lu ni mel Cheikh Yérim Seck nee na nag lépp lu soxal wàllum public ñu koy xamal wala muy xamalaate léegi génn na si ba set wecc de fës ne retiré wu yar ak njabootam nekk si njabootam bàyyi coow bi retiré wu vie publique bi donc dootul lëlu la daal da fës ne lëlu yem si ak njabootam toppatoo ak njabootam Cheikh Yérim Seck moom moo xamle loolu. Le Témoin entre tenue de forum et affrontement jamono ji nga xam ne ñoo ngi amal forum mondial de l'eau fii ci réewum Sénégal base yu fipp yi yu Salif Sadio jamono ji suñu takk-der yi ñu ngi leen di démantelé juróom-ñetti jot nañu ko cee jël 30 écoles yi nga xam ne jot nañu leen a tëj ci frontière Sénégal ak Gambie loolu c'est à déplorer ndax ñàkkum kaaraange ñu si bëri daw nañu seeni village dem uti ji fu ñu làqatu ñenn ñi daw nañ dugg Gambie les enseignants du Nord Saint-Jean jamono ji dañoo tiit ragal nañu ci ëllëgu jàngalekat yi rawatina ndongo yi sax ñoom ñi nga xam ne mën nañu jàng ndax nag insécurité bi fa amaat foofu. L'As quotidien ñëw ci inflation des denrées de première nécessité président Macky Sall nag mi ngi daan xaafu nee na bu ñu yokkee li nga xam ne moom mooy njëkk yi bu mu bett kenn ndax nag guerre bu Ukraine moom moo ko waral. ndax moom commencé naa daan xaafu donc nee na bu ñu yokkee njëkk yi buñ ko si joxoñ ndax ñëpp xam nañ ne guerre dafa am. diggante Ukraine ak Russie Direct News dafa ñëw ci Ali Haïdar moom ñëpp nag dañu koy sargal jaajëfal ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ci wàllu alam gi ak kéew gi yéenekaay Direct News fa la ñëw Le Soleil yéenekaay dafa ñëw ci conséquence de la guerre en Ukraine terrorisme Covid-19 lii rek moom moo mën a yokk njëkk yi ñuy dundee du samay kàddu président Macky Sall moo ko daan xaafoo noonu askan wi nee nañ ko xamee noonu. ñu ñëw ci Fatima Dione en flagrant délire moom mi nga xam ne moo nekkoon Miss Sénégal te ñu wax ne dañ ko violé woon. ba mu am doom. en tout cas témoignage yi nga xam ne joxe nañu ko moom Miss Sénégal bu 2020 bi mu waxee ne dina andi certificat d'accouchement wala acte de naissance bu xale bi nee na ba mu waxee dana ko andi si lañ ko gëj a jot téléphone. kenn woowatu ko ba jot ko dafa am lu muy nëbb am la ma doon wax dara amu si am kenn violé ko woon loolu yëpp xamuñu en tout cas buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération kenn mënatul jot Miss Sénégal 2020 di Fatima Dione n'est-ce pas noonu la tudd Fatima Dione voilà. waa jëlal Odia maam aca ñu dem ci Odia ah. ana Odia def naa mi ngi nekkoon ci fin bi de. moom moo tëj. aca xëppante ndox mi la. xëppante ndox mi nga xam ne moo am fii ci réewum Sénégal jamono ji forum contre forum bu président Macky Sall contre forum bu Barthélémy Diaz Khalifa Sall diggee ko renfort jusqu'à ji nee na coowal politique yoonam nekk ko si nañ ko ci raxas ba mu set moom moo nekk ne faxas na ay loxom moom jusqu'à ji médiateur de la République nee na daal médiation moom politique bokku ci moom yoonam nekk si mon chemin n'est pas là-bas Khalifa Sall moom mi ngi dikk renfort xam naa di woote wàllu parce que moom ni mu taxawee nii moom day woote wàllu mi ngi xool fu mu nekk nii kan moo mën a ñëw atte ñaar ñi nga xam ne ñooy xëppante ndox Barthélémy Diaz contre forumam président Macky Sall ak forum mondial de l'eau en tout cas loolu la Odia andi moom mooy résumé l'actualité bi Yacine may nuyu waa Tëngéej ci yëpp nag ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maa la wax li am naa ci droit n'est-ce pas bien sûr am nga si droit kay waa Tëngéej yëpp ngi nuyu ñëpp kon allez nañ jàll si xibaar yi ànd see Hadj Mansour Diop Birahim Diadji Touré Mame Mbaye Ndiaye si faram fàcce bi léegi lay doon incha allah. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum Salif Sadio nelawatul ba yandoor lama bi taañaañal nañu ko juróom-ñetti basam nangu nañu ko rey nañu ay rebellam benn soldat faatuwaale na ci yooyu lay opération dinañ ci dellu soit ñaar fukk ak ñaari recours yu ñu déposé woon ci kanam cour d'appel ñi ko defoon ni ànduñu ci résultat yi bàyyi ko ci élection locale yi maanaam mooy ña ñu gagné te ci gën a fës nag di Omar Gueye ministre bi yor lu jëm ci wàllu maire yi ni ki itam kii di Cheikh Dieng docteur Cheikh Dieng bu wàllu dañu leen débouté foofee ci cour d'appel bu Dakar sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bu ndoye Fram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye
Voici Trafic News. Abba Diatta. Oui, allô? Abba. Oui, Yacine. Oui, fan nga nekk. Voilà, merci beaucoup Yacine. Nous avons progressé jaar nañ sànq rek sur la corniche ouest bu fekkee da ngeen nekk des véhicules en provenance de la corniche ouest bàyyi ko du côté des Mamelles mën ngeen progressé d'autres dañuy choisir sax dajje noonu utali Wakam sortie bi xaw a jafe tuuti rek mën ngeen ko jaaree bataillon des trains ngeen jëm ci nga xam moom mooy rond point bu Hassane le Régal foofu la moom lay may accès soit nga progressé jaaree ko ancienne piste vous êtes en train de filer tout droit vers l'échangeur du Sacré-Cœur 3 là-bas faudra patienter derrière une file de voitures su ko defee aussi d'autres dañuy choisir rek progressé jaaree ko ci deux voies Mermoz Estelle Mermoz foofu boo defee à gauche yaa ngi jëm échangeur bu nekk foofu la hauteur de la cité Keur Gorgui faudra patienter aussi d'autres dañuy progresser hôtel échangeur bu Seydou Nourou Tall là-bas aussi d'autres véhicules bàyyi ko corniche ba ñu bàyyi ko du côté de l'école de police ñoom ñooy transité par là tax na ba relais route de Ouakam da ngay patienter avec l'aide de la police mën nga progresser hôtel hôpital ba Fann ba ci rond-point bi université su ko dépassé la voie est libre mën nga progresser tranquille hôtel Canal 4 wala rond-point Sam Yacine. ba ci kanam Abba Diatta aywa Mambay. jaajëf Yacine Seck ñu bàyyi la nga jëli café gi ñu fas yéene waxtaan ànd ak Birahim Diagne Touré le député du peuple